salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi ñu saxoon ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar ñu wéyal ba tey si nga xamante ni moom lañ leen doon indil muy jukki maanaam nettali Daawuda ak Goliath te si suñu jukki bi ñu weesu ñu gisoon dëgg-dëgg ni nga xamante ni noonu la Daawuda def ba dem ci buur ba te buur ba jox ko ndigal ngir mu dem songi Goliath di waaju kawe jooju nga xam ne daanaka amaan li ko mat dese woon a mat 3 mètre tuuti la woon waaye Daawuda nekkoon bu waxambaane nekkoon bu sàmm waaye nekkoon itamit ku ragal yàlla ku gëm yàlla te ku wóolu itamit yàlla ñu gis ni nga xam ne noonu la defee woon ak waaye Filisti boobu ñu woowee Goliath ba daal di dem xare ji ak moom si ndigalu buur ba mu dem xare ji ak moom ñu gis ni bi ko buur ba joxee ay yére xareem Daawuda mënu ko woon a dafa disoon moom ndax tàmm ko woon mu daal di n'est-ce pas suñuwaat yooyu yëpp daal di dem wekk léppam ci yàlla ni mu ko waxee woon. kon tey jii nañu wéyal suñu jukki jëmee ci loolu li nga xamante nag dëgg-dëgg mooy léegi nag Daawuda nga ca làng ga jëmali ji ca waaye Filisti ba jukki bi di ñu wax lii Daawuda ne si biir loolu Filistin ba dox dikk ba jege Daawuda gàddukatu maanaam jaaseem xare matérielu xarem ba jiitu ko Filistin ba séentu seen Daawuda muy xale su góor su ndaw xees te góor a yiw mu daldi koy xeeb mu ne Daawuda xanaa ab xaj laa ba ngay dikk si man jëlub yet lu sa tegu Filistin ba moolu ko si tuuram ne ko dikkal fii rekk ma lël la saw suux njanaaw yeeg rabi àll yi Daawuda ne waaye Filistin ba yow de yaa may jëlal ab samaar ak xeej bu mag ak bu ndaw waaye man turu aji sax jiw gàngoor yi laa lay dikkee yàllaay langi xare yi Israël ji gën a tekku bésub tey ji sax lay teg ci samay loxo may rey la dog sa bopp tey aji sax ji laa lay lëlee njanaaw rekk rabi àll yi néewi xarekat yi Filisti yi ba àddina sépp xam ne Israël am na yàlla mboolem ñi fi daje dañu xam ne du samar te du xeej la aji sax ji walloo ndaxte aji sax ji boroom xare bi te moo leen teg ci sunuy loxo ci kaw loolu Filistin ba daldi dikk ba gën a jege Daawuda riir wuti làng ga ngir dajeek Filistin ba mu yoor loxoom sa mbuusam jël sa aw doj mbaq daldi jam Filistin ba ci jë doj wa tàbbi ci biir jë ba mu ni janjang dëpp kanam ga fa suuf ak
mbaq akub doj la Daawuda mënee filistin ba jam ko rey ko te yorul samar. Daawuda nag daw ba taxaw tiim filistin ba jàpp samar bocci ko ca mbarma jëli jekkali ko dog bopp ba. waa Filisti gis ne seenub ñeyu xare deena ñu daldi daw. ba loolu amee mbooleem bànni Israël ak waa Yuda àndu xaacondoo daldi dàq waa Filisti bu jub xare ba ca bunti Ekon. waa Filisti ñu rey ne wetar sa yoonu Samarim ba gàtt ba sa Ekon. bànni Israël nag wàññi ko sa ndaxum Filisti mu meeti ma daldi sëkkatoo seen dal ba. Daawuda jël bopp waa Filisti ba yóbbu Yerusalem gànnaay waaja mu fat ko ca xaymay boppam. kon mbokk yi jukki bi mu ngi noonu. Daawuda daal dinay janoo ak waay Filisti ja te ni mu ko waxee woon du jaasi du lenn waaye dafa ñëw ci turub yàlla. kon noonee la Daawuda songi jee waaye Filisti ba. ñu mën a taxaw seetlu ne waa ji dafa maanaam rëbboon móolu woon Daawuda si jaare ko ci ay yàllam te mu xeeb ko soofantal ko daal di koy tuutal ndax dëgg-dëgg Daawuda dafa amoon jëmm ju ndaw. waaye Daawuda daal di koy tontu akub ngëm. yaa ngi dox jëm ci man yore sab jaasi waaye man maa ngi dox jëm ci yow ci turu yàlla aji sax ji boroom gàngoor yi. waaye Daawuda dañu gis fii Daawuda dafa wax fii lépp li nga xamante ni moo mën a joxe ndam liy joxe ndam dëgg-dëgg. kiy joxe ndam mooy yàlla. liy joxe ndam mooy tënku ci yàlla wóolu ko. mu fësal ni xeex bi du xeexam moom ndaxte dëgg-dëgg Daawuda mënul woon dara ci waaye Filisti ja waaye yàlla la bàyyi mu jëfandikoo ko. kon ndam li du woon ndamul Daawuda, xare gi sax du woon xareem ndaxte ci loxo yàlla la bàyyi woon boppam. te mu jël nit ña fa nekkoon ñëpp rawat na waa bànni Israël seede ni li yàlla nar a def tey gi ñëpp xam ne yàlla mooy borom doole ji. Daawuda daal di daw songu waaja jël mbaqam def ci xeer daal di koy dóor waaja mu dal ci jëbi daal di dugg ci jëba mu daal di daanu dëpp te Daawuda ñëw jël jaasi waaja daggee ko bopp ba. jaasi waaja la mujj jël daggee ko boppam. jaasi Goliath moo dagg bopp Goliath te ci biir loolu waa Filisti yi gis ni seenu ponkalu xare wadd na ñoom ñëpp ñu daldi daw. kon mbokk yi nettali Daawuda ak Goliath nii la dëppoo nii la demee. kon ñu mën cee jàngat lu bare maanaam ponkal mi di Goliath mën na misaal jafe-jafe yu mag yi ñuy jànkoonteel su suñuy dund. ay jafe-jafe yoo xam ne dafay mel ne xel mënu ko natt si dayoo si mën a nekk ay mettit, mën a nekk ay feebar, mën a nekk ñàkk, mën a nekk ndóol, mën a nekk ay nattu yuy tegu si suñu kaw.
yooyu yëpp mën a am. te buur ba Sool ndeysaan moom ak i nitam dañu doon natt Goliath si ni mu toll, te taxoon ñu daldi tuutal Daawuda moom itamit ca na mu tolloon. waaye Daawuda doon jëfandikoo maanaam kóoluteem ci yàlla, xamam yàlla. te ni ma ko waxee woon sànq, xare yu ndaw yi, mbir yuy am ci suñu dund ñi ciy jaar, yàlla daf koy waajal ngir dénk ñi ay mbir yu rëy. ndaxte kat yàlla mu ngi doon waajal Daawuda ngir mu nekk buur, te balaa mu doon nekk buur nekkoon na sàmm. ñu gis li mu daj, ni mu ko waxee, noppi woon na joxe bakkanam ngir benn ci xar yi, bu gaynde walla beneen bàyyi ma daan foqati, beneen mala bu bon daan foqati, dafa daan topp dàq yi ko ba nangu jur googu, gàtt googu ci gémminam. waaye li ñu gën a mën a jàpp ci nettali bi ci jëmmi Daawuda moom ci boppam, ngi noppi woon ngir joxe dundam ngir jur ga, waaye noppi woon ngir joxe dundam itamit ngir waa bànni Israël. ñu mën ci gis ci moom jëmmu almasi bi Yeesu. te sax Yeesu di si geño, mën nañu wax, bokk nekk sët ci Daawuda, te mu nekkoon itamit ñoo xam ne dañ leen tuutaloon ci waa bànni Israël, dañ leen néewaloon doole. mu dem xeex ak noon bi Yeesu almasi bi, te joxe bakkanam daldi am ndam ngir nit ñi mën a mucc ci nooxaange Goliath mi ñu mënoon misaalee ni ki seytaane ak i gaayam yu bon. mbokk yi, xarit soppe yi, yéen ñi saxoon ñu topp ci ñaari émission Sunu Yaakaar, jukki bi mu ngi noonu, tënk baa ngi noonu itamit, waaye xam naa leen bu baax, bëgg ngeen ñu gën a xóotal. ni ngeen koy defee nag, ñu ngi leen ci gërëm bu baax di sant yàlla. wéyee leen ci noonu, numéro bi mu ngi noonu. ñu ngi am mbég mu rëy dëgg-dëgg ci li nga xamante ni mën nañ ko séddoo ak yéen. ni ma koy waxee, mu nekk jukki boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci téere bu sell bii di biibal bi, ñu koy wax biibal bi di kàddug yàlla, ñu daal di koy tekki ci wolof. kon biibal bi kàddug yàlla bi ngeen di gis, tekki bi ci wolof la. yow mi may topp, su fekkente ni yitteel na la, bëgg nga cee gën a xóotal, bëgg nga see amub sax téere, mën nga ñu bind itamit, walla nga xamal ñu ko ci suñu numéro bi ci WhatsApp. bu ko defee dañu xool naka la ñu mën a def ba en tout cas nga mën cee amub téere. gannaaw bi ñu sante yàlla gërëm ko, ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal bu baax a baax ci li ngeen ñuy topp, di leen jox dig daje ci beneen jukki, ci beneen nitub yàlla bu nekk ci biibal bi. jërë ngeen jëf, na la yàlla sàmm te barkeel leen.